jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que nag bii partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéer donte danga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi ñu wéyal rekk tomb biñ doon waxtaane ci alquranul karim alquran mbokk yi jullit bu ne war na ko xamlu te di ko jàng jullit bu ne war na ko xamalu njabootam ndax bu ko defut dina ko layoog moom ëllëg yawmal qiyaam comme ni ñu ko waxee doom dina layoog baayam ëllëg yawmal qiyaam ci tur wu neexul rekk wu mu ko tudde kon xalaatal boo ko jàngalut alquranul karim mi nga xam ne ci la li ko yàlla digal nekk ci la li ko yàlla tere nekk alquran moo ñuy xamal yàlla moo ñuy xamal li yàlla bëgg ak li yàlla bañ moo ñuy xamal ndigali yàlla yi ak i tereem di ñu xamal keemaan yi nekk ci li mu sàkk lépp ngir ñu di ci xalaat mu di ñu fàttali màggaayu yàlla kàttanam ak sañ-sañam ngir ñu di ci xalaat tamit ngir ragal ko moom sunu borom subhanahu wa taala moo tax yàlla ne hada balaagun linnaasi wa liyundaruu bihi wa liyaclamuu annama huwa ilahun waxidun wa liyadakkara ulul albaab alquran ci lañuy gindi ko képp ku bëgg a tege ci siraatal mustaqim ci alquran ngay wommatoo yoon wi gën a jub te jëm ci yàlla di la may ngërëmal yàlla di la tàbbal àjjana alquran moo la cay jaarale moo la cay wommat yàlla ko wax inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam mënta ñàkk cib jullit mu xamlu alquran ndax sunu boroom moo nu sant nu jaamu ko yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum moo nu sant tamit nu ragal ko yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum kon faw nga xam yàlla ngir man koo ragal faw nga xam tamit noo koy jaamoo te yooyu yépp alquran moo ñu ko jàngal kon faw ñu xamlu alquran topp ay ndigalam di moytu ay tereem te ragal yàlla ngir ñu dajeek yërmandeem ëllëg yawmal qiyaam yàlla ko wax wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaqu laallakum turxamuun kon alquran lu ñuy topp la maanaam lu ñuy jëfe la lañuy jëfe ak lañuy ragal ak lañuy ragalloo yàlla lépp ci biir alquran la nekk kon xamlu gi day daldi warub jullit day daldi doon farata te boo ko toppee moom alquranul karim di jëfee ndigalam di moytuy tereem yaay gën a jub ci nit ñi yaa cay gëni jikko ndax day raxas sa xol ci bépp jàngoro muy jikko yu bon yi
moo tax yàlla ne qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaun. bokk yi loolu ñu wax lépp nag ak sax yeneen yu ñu waxut ngir bañ a guddal tax na jàng alquraanul karim di jaamu yàlla gu mag. bokk na kon ci jëf yi gën ci jëf yi moom jàng alquraanul karim. jàng alquraan bokk na ci jaamu yàlla yi gën a mën a jegeel jullit bi yàlla. alquraan yiw wu bari wi mu dëxañ ci jàng ko, njariñ yu rëy yi jàng ko feese dell, moo tax jullit bu ne war na koy jàng lu ko ci jàppandi ak lu mu néew néew, di góor di jigéen di mag di ndaw, ñépp ko war di jàng. benn jullit waruta xëy ba ngoon te jàngu dara ci téereb suñu borom subhanahu wa taala bi. ñàkk xam nag amut wulay, ndax xamlu yomb na, ñi xamle bari nañ, jumtukaay xamle gi moom it jàppandi na. te amut jenn yitte nag, amut jenn yitte ju gën xamlu téere bi yàlla bi. amut jenn yitte ci kaw suuf ju gën a doon farata xamlu sa téere borom subhanahu wa taala, donte ba man caa jàng loo jaamoo yàlla rekk sax. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi lay fàttali nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV bës cloche bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. kon nag mbokk yi ñu ngi noonu ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.